asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar di fas yéene ñëw rek pour séddoo ak yéen benn secret boo xam ne incha allah rabi mi ngi dox si wàllu diggante ndaxte dama leen koy faral di wax toujours li leen di jox dañ leen ko jox uniquement rek pour ngeen di si mën di dimbandikoo ndaxte jafe-jafe yi jëm si wàllu couple yi bari na moo xam couple ñuy sëy moo xam ñi nga xam ne dañoo bëgg a sëy moo xam ay xarit moo xam ñi nga xam ne dañuy liggéey dafa yaatu chaque jour bu ñuy jot ay message yi ñu ëpp si ñuy jot si loolu lay wax moo tax ñuy dimbalante ak yéen si lii ndaxte am na ñu bëri ñoo xam ne amuñu moyen pour dem si sëriñ ñu leen di ñaanal yii leen mën a jox ngeen si mën di jëriñu ndaxte ñu bëri dañ ma yónnee message naa ma dangaa joxe dara si YouTube bi ma def ko moo tax tey ma am jàmm ak ki may bëgganteel moo tax ma am jàmm ak diw moo tax ma am jàmm nangam ak nangam kon moo tax ñu leen koy jox te di leen di ñaan ngeen di ko jëfandikoo si anam bu rafet si anam bu baax ndaxte dimbalante ak yéen rek moo ñu si tax a jóg waaye bu si kenn def bàkkaar bu si kenn def na ko sudu noonu kon tey secret bi incha allah rabbi dinaa si ñëw leeral leen ko ba mu leer ngeen partagé ko da ngeen di partagé vidéo yi di leen di mën a dimbale ñi nga xam ne ñi ngi bëgg di def yenn secret yi te duñ am occasion pour mën koo def kon mbir mi yomb na li ngeen gis seen écran li si digg bi noonu li si kaw bokk si loolu zikr la naa si ñëw mais lu si digg bi nii ngeen di bind rek si benn kayit su ngeen ko bindee comme ni nga ko gisee nii fi nga xam ne def naa fi si français ton nom foofu la ki bëgg turam foofu lay nekk ki nga bëgg nga def ko si deuxième bi mooy fi ma def son nom yow mi bëgg bind sa tur fi ma def ton nom si français ki nga xam ne moom nga bëgg nga def turam si bi si topp su paree nga tëj ko dama ko ubbi noonu boo paree da nga koy tëj. soo paree nga jël kayit boobu noonu ut lem pur ngay ut nga toqal si fi nga bind tur yi nga toqal fu nekk lem nga lem ko ba mu dëgër lem ko ba mu nekk téere nga ut bopp jën boo amee jënu yaboy nag moo gën jën entier ngay ut jën entier mais da ngay jël téere bi dugal ko si biir bopp jën bi nga seet foo ko mën a suul mais boo koy suul na da nga koy lëmasee ak morceau bu weex nga ut foo ko suul nga suul ko fa su ko defee bu demee ba nga xamante ni nii rek affaire bi nëb na bu ko defee incha allah rabbi da nga si gis ay résultats yu yéeme waaye nag ànd naag zikr bi nga ko def ñetti fan wala nga def ko juróom-ñaari fan yaay xool ñetti fan wala juróom-ñaari fan zikr bi mi ngi nekk yaa jal fudadin sama din la din yaa jal fudadin sama din la din da nga koy wirde 513 fois suba wala ngoon yaay xool daal suba wala ngoon ñetti fan wala juróom-ñaari fan boo ko defee incha allahu rabbi lii nii defal nañ ko ñu baree bari dégg nga ñu di si gis ay résultats nekk na mbir mu gaaw bu fekkee ne nit ki am na ijaaba su ko defee yàlla mën na ko see woon ay kéemtaan ndaxte mbir mu am solo la ma mi di waxee yéen defal naa ko ay nit ñu siy gis ay résultats kon nag moo tax ñu koy séddoo ak yéen. yal nañ yàlla may dëgg ak topp lépp lu fi nit def te jublu si lu baax ak lu rafet ak luy defar yal na ko yàlla mottali incha allahu rabbi ngeen di partager di aider ñi nga xam ne tey jii nii ñu ngi ko bëgg a def te amuñ occasion pour mën koo def kon incha allahu rabbi tey lii leen fas yéene woon séddoo ak yéen ñu ngi leen di wax ramadan mubarak aleyna wa aleykum ñu fanaan jàmm incha allah asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.